Bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko ci Al Mouridiyyah Pro da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare baabu ngi ab bunt la fi salaami ci nuyoo wal istizaani ak diisoo wa tanaaji ak déeyaale wal qiraati ak jàng alquran wa duhaay ak ñaan wa zikrillahi ak tudd yàlla wal xawli ak wax ga mooy ak la ñuy wax la bëgg a wax fi safari ci tukki fa bëgg a boole ci bunt bi lu aji ci nuyoo ak diisoo bala ngaa dugg ci néegub jaambur ak déeyaale ñaar mbaa ñett di déeyante ak jàng alquran ak ñaan ak tudd yàlla ak li ñuy wax ci boo dee tukki wa raddu salaami delloo ab nuyoo te mooy fay ab nuyoo waajibul aji war la wal ibtidaawu jëkke ga bisi te nuyoo ga sunnatu sunna la raxabum su di suñ xaymem loo fiihaa ca moom daa wax ne njëkk nuyu nit sunna la fay ab nuyoo nag buñ la xasee nuyu moom fardu kifaaya la mënta ñàkk waaye nag nee nañu li ñu wax ni sunna la njëkk nuyu nit fii mu nekk nii moo ëpp tuyaaba li ñu wax ne fardu kifaaya la te mooy fay ab nuyoo daa am yoo xam ne la cay sunna moo ëpp doole ëpp tuyaaba la cay farata nuyoo fay ab nuyoo nag ca la bokk wasalaamu nuyoo ba nag ay yàqoo moo di waxee arrajulu waaja ne assalaamu aleykum assalaamu jàmm yàlla aleykum yàlla nekk ci yéen wa yàqoo la tey wax arraddu aji delloo ja ne wax aleykum te yàlla nekk ci yéen assalaamu jàmm aw yàqoo la wala muy wax ne salaamun jàmm aleykum yàlla nekk ci yéen kamaa xila ni ki waxee fi la xooñeel ko nee na ki nga xam ne mooy njëkk a nuyoo day wax assalaamu aleykum ka koy fay ne ko wa aleykum salaam ba tey bu neexee ka koy fay mu ne ko salaamun aleykum waaye li mu njëkk a waxee nag moo gën maanaam ki nga xam ne moom mooy fay nuyoo ba daal la ci gën mooy mu ne wa aleykum salaam waaye nag bu waxee salaamun aleykum mbaa ñu ne ko assalaamu aleykum moom itam mu ne assalaamu aleykum du ko tee baax wa aksaru maa gën jaabar yi la nga xam ne yantahi dana ci yem assalaamu nuyoo ba ilal barakati jëm na ci baatu baraka te an taxoola mooy nga wax fi raddika ci sag delloo ne wa aleykum yàlla nekk ci yéen assalaamu jàmm wa rahmatullahi ak yërmande yàlla wa barakaatuhu ak si barkeem nee na nag fi nga xam ne mënis koo weesu ci buñ dee nuyonte mooy baatu barakatu ba li alquraanul karim wax ne bu ñu leen nuyoo na ngeen fay nuyoo bu gën a rafet bañ leen nuyu mbaa boog ngeen delloo jëm nuyoo ba tax nañu sopp kii nuyoo bu ne assalaamu aleykum ñu bëgg boo ko dee fay nga ne wa aleykum salaam wa rahmatullah xam ne yokk nga ca wa rahmatullah bu ne nag assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu kon mayu la foo koy yokkale dara da nga koy fay rek ci wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu waaye bu ci jéema yokkaat dara wala taxul bul wax fi raddika ci sa delloo salaamullahi jàmm yàlla alayka yàlla nekk ci yow booy fay ab nuyoo doon te kenn képp ngay fay itam mu tax nga ne ko salaamullahi alayka ndax loolu kat dégguñu ci yonante bi ne daana ko wax mbaa may woon na ca ndigal waxal rek ne ñu la waxoon wa aleykum salaam wa isa sallama ndem nuyoo na waahidun kenn dina jamaahati ca mbooloo ma aji sa kon doy na xan hu walis ñoom wa kazalika naka noone in radda ndem fay na mooy ndem delloo na waahidun kenn minhum ci ñoom mbooloo bu ca kenn nuyoo rek doy na sunna sa am na ba tey mbooloo bu ca kenn fayee nuyoo ba rek ba tey fardu kifaaya ba doy na wal yusallim na nuyu arraakibu aji war ja xalal maashi ci aji dox ja wal maashi aji dox ja na nuyu xalal jaalis ci aji toog ja taamu nañu ki nga xam ne moo war mu fexe ba njëkk a nuyu kay dox ak tànkam kay dox ak tànkam fexe ba njëkk a nuyu kam fekk mu toog te bañ a xaar ba kam fekk mu toog jóg di ko nuyu loolu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle woon tey daa mel ne moom mi war bu fexee ba njëkk nuyu kay dox kon dana wane ni yëgul boppam dara ndax day mën daa ëpp daraja kay dox waaye kon bu ko njëkkee nuyu rek tey mel ne kon yëgul boppam dara ki dox ba ñëw itam gaaw nuyu ka toog moo gën muy xaar ba
ka toogoon jóg di ko nuyu mel ne kon bàyyi bopp mbaa dara. bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko ci Almouridiyyah Prod da ngeen di bës fii ñu bind sabonné bi fiika ya Allah